fii bari na fi ñoo xam ne ñi ngi dox ci mbedd mi di dajee kërey seen papa wala di dajee kërey seen yaay te duñ ci mën dara te kaa yooyu noonu sax tënkuwul ci ëmb yi rek mais ba ci biir hôpital yi maanaam ci ñi nga xam ne ay malade lañ di fa dem nekk ñu feebar loolu da leen di dal yàlla xam na ko. am na ci ñoo xam ne tey am nañ malade dem ci biir hôpital bi amaguñ lal maanaam ñu téye leen fa ne leen li fii ak maanaam amoo leen lu leen mën a fayalal duñ jël malade bi. am na koo xam ne xam nga lan moo rey papa ko maanaam ñu teg ko ci lalu ñu war koo teg ci lalu hôpital ngir jël ko docteur yi bàyyi ko foofu noonu fa la ñàkkee bakkanam loolu noonu dafay mel ne doon fekk ne yàlla mooy dogal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy dogal mais am na loo xam ne dañ ko war a càmbaraat dañ ko war a xoolaat ci suñu hôpital yi. nit bu amee ay jafe-jafe nit bu dee dafa am ay mettit nit bu dee dafa suñu borom daa dogal maanaam feebar yenn feebar yi balaa ngaa wax dara ci seen diggante yéen ñaar mais jël ko ba pare mais duñ la jël foofa lañ lay bàyyi di lijjanti xaalis ak nangam lu ñor ak lu ñorul. et après nañu joxaat cër ñi nga xam ne ñooy maladie waa docteur bi nga xam ne moo la war a accueillir docteur bi nga xam ne moom moo la war a dimbali boo feebaree docteur bi nga xam ne moom moo la war a jàppale waa docteur boobu bu nekkee ne yow soo ñëwee docteur boobu noonu moo lay xas docteur boobu moo lay dóor am na ñoo xam ne boo metti bi bu la xawee jàpp sax mu saf nga xaw a gaññaaral xaw a kii sax jaral na leen ñu xët la génn xët bàyyi li ngay def attaqué la et que kooku noonu pression bi mu àndal métti bi mu àndal la mu war a fekk tey ci médecin boobu noonu mooy koo xam ne da koy mën a defal koo xam ne dafay mën a waxtaan ak moom koo xam ne dafay mën a kafloo ak moom ba métti bi bu doon 100% mu wàññil ko ba muy 50% waaye ñoom métti bi buñ ko fekkee 100% dañ ko yóbbu ba 200%. nañu xoolaat bu baax a baax ñu ngi teg ci hôpital yi te ñuy bàyyi di dugal nit ci biir hôpital yi ngir lan ngir kii sama mbokk la ngir kii maanaam dafa am foo xam ne fa la féete ci man déedéet mbir mi affaire de compétence la. wax naa ko ma ne fii bari na fi ndaw ñoo xam ne ñi ngi jàng ba ne yor seen i këyit buñ leen tegoon ci hôpital yi ñu defee ko nam ko waree mais ñooñu duñu mën a am liggéey yàlla xam na ko. dañuy jël ñoo xam ne amaana maanaam seen xam-xam sax bariwul wala maanaam xamaguñ ndaka lañ war a doxee ak nit ñi ñu dugal leen ci biir hôpital ndax lan ndax ay branlo ak yooyu. yàlla xam na ne boo génnee ci biti Dakar bi maanaam ci côté fu mel ne nga génn ba Casamance romb Casamance wala nga dem ci dëkk yi nga xam ne daanaka sax ay hôpital du fa am maanaam bu ñuy accusé ay sareet la ñuy jël di jël gone yi. di jël ki nga xam ne maanaam moo war a am doom di ko yóbbu hôpital ay sareet la ñuy jël di ko ci teg. parfois am na ñoo xam ne balaa ñoo egg fa ñu jëm sax fa la ñuy amee doom loolu dañ cee war a wax. parfois am na ñoo xam ne buñ eggee balaa ñu leen a jël métti boo mën na leen a jàpp ba loolu mën na leen a andil jafe-jafe. maa ngi jéggalu bu baax a baax nag di woo ministre de la santé mu xoolaat càmbaraat yi nga xam ne moo nekk ci hôpital yi. tey wax ci lii di woo président Macky Sall mu wax ci lii di woo képp koo xam ne borom kàddu nga mu wax ci lii ndax lii dafa war a jeex ci réew mi waru ñoo def rek jooy ko ñaari fan ñetti fan pare ca dem ca leneen déedéet lii dañ ko